yàlla boo gisee nii. waaye Cheikh Jili nee na ba may doon xutbu booba yàlla sàkkagul àdduna ak li ko wër booba sàkkagul maam Adama booba sàkkagul maam Hawa loola yàgg na nee na ana kuntu qablal qabli xutban mu bajalan wa daafa bil amlaak wa rabbu samaani nee na booba yàlla dafa daan booleeg malaakaam yi may ànd ak ñoom di ko doxal ay mission ana waa kër Cheikh Abdou Qadir Jeylaani na ñëpp jóg taxaw sarxol li ñu màggal borom Bagdad Cheikh Jili nee na may ànd ak malaakaam yi di ko doxal ay mission booba adduna amul sanga bajabanaat ne boo ma xamul keroog may ànd ak ñoom dox ma mission yàlla yi lay la Cheikh Jili ne boo ma xamul may duratul baydaaw boo ma xamul may sidratul ridaaw tajallat liyal anwaar wallahu a'taani yàlla ma ko may nee na wasaltu ila al arsh al majid bi hadrati fa naadamani mu ngi may woo fa naadamani yàlla may woo fa naadamani yàlla may woo Jili ne fa naadamani ana waa kër Jili fa naadamani ana soppe Jili fa naadamani rabbi haqiqat bi ma yàlla yi woo kersa woona maa fekk yàlla ak sama maam fa ñu ne maa ngi taxaw ca buntu néegu yàlla keroog waqiftu bi baabillahi wahdi muwahidan rajo wanuditu yaa Jeylaani adu qul hadrate yàlla ma naan exil ci hadra bi waaye keroog sëriñ bi yàlla bi may woo am naa kersak fekk yàlla fa mu ne ak sama maam Seydina Muhammad yàlla ma naan uduqul wala taqaaf dugg sil tebul ragal yooti tiliwaa min li ahli inayati da ngay xool sama loxo man mi bu ma ko taalalee du romb baas bi manuma ko romb waaye Alaaji Useynu sa sang ba jabadat nee na bu taalalee loxom balaa xasab bee jeex dina romb juróom-ñaari asamaan di dema dem nee na ma rocc ko man Jili def ko ci suuf mu romb juróom-ñaari suuf ba jën wayanu suuf dama koy laal ca naq ba sang ba ca Bagdad nee na ziraa'iya min fawqi samaawaati kullihaa وهذا بمراتب ثانية يكون له وسيلة لا له غمامة في الحر ما نالها من سبتوا في ليلة الإسراء لا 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 بركان سرابي لحضرات دنويا
وباب العلماء ومؤمن درجة سنوم برماي شريفات أميحنا علي في منصر صدق بارم نمزار درجة سنوم برماي شريفات أميحنا علي في منصر leen nagal yéen daraja Seex naa leen samsona xam dégg naa la yaa ngi baax Cheikh Sadou Di Aidara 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 bi Aidarin Cheikh Sadou Di sat bu boo yàqoo moom mu defar la bu la yàqee kenn du la defar Cheikh Sadou Di dégg naa la seet naa la dégg naa la yaa ngi baax Cheikh Sadou Di gane ka ca nim sax bàyyi Cheikh Taalib bi accident teg bu naan naka Dramé Sidi bu yo ku sopp Cheikh na Cheikh Saad bu jógal taxaw ca kaw ñu màggal ko wala yo ay dara Cheikh Sadou Di hamdan wa shukran لرب العالمين الذي رزقنا ساده لأهل السودان شيخنا الشيخ صادو
نظرت بعين الحلب قطبا لشيخنا نظرت بعين القلب قطبا لشيخنا ساد أبيه سريع القوز زمداني نظرت بعين الحلب خطبا لشيخنا ساد أبيه سريع القوز زمداني هو وسيلتنا أنا سوكي شيخنا شيخ صب مويسني وسيلة هو وسيلتنا أيدرا بعيدر هو رجاؤنا ممن ياكار شيخنا شيخ صب هو سفينا منيرمو بقاري نيران جتانغور سفر يوم القيام شيخنا شيخ سعد الأبي وكان خطب الوراء نكون خطب من دافني شيخ سعد الأبي وكان خرج الوراء نكون خرج من دافني شيخنا شيخ سعد الأبي وكان صمت رجال الله دياني mooy jantub góor yàlla yi ku bëgg moo di sa sëriñ ku bañ Cheikh Saad Booy sa sëriñ وكان صمت رجال الله دياني وكان اسمه مكتوبا على الشمس حتى يراه رجال الله الرحمن كما رجال بليل ونهار يطهنا زكى الولد وسبت ما من شيخنا شيخ سعد الأبي كوكاي مامي شيخ البنان عيدرا دومي شيخ طالب يا موي مامي شيخنا طفيل عيدرا دومي شيخ طالب يا كوكاي مامي شيخ عبد الرحمن عيدرا مامي شيخ سيد الخير عيدرا شيخنا شيخ سعد الأبي nena maa ngi sant yàlla sama borom moom mi ma may xam-xam bu ànd ak lewet ak ragal yàlla Cheikh Saad Bou neena alhamdulillahi alladi li wahab ilman wa hilman wa tuqa kada nazab Cheikh Saad Bou neena ja'alani min nasli taha ahmada yàlla boole na man ci askanu réew mi askanu sama maam Seydina Muhammad ja'alahu min nasli taha ahmada wal awliya kulluhum yasada wali yëpp seede nañ ni man Cheikh na Cheikh Saad Bou bi annani xutbul wara ba'da nabi iz kulluhum saqaytu min masrabi ay dara bi ay dari wa inna man baayaani fil ummati képp koo xam ni jokk na ci man Cheikh na Cheikh Saad Bou mbaa nga jokk ci sama doom mbaa nga jokk ci sama set mbaa nga jokk ci sama seex mbaa sama taalibe man Cheikh na Cheikh Saad Bou boo nee aslamtu nafsi roof naa sama loxo te maa lay ramu dugal la àjjana ku sopp Cheikh Saad Bou du dem safara ku sopp Cheikh Saad Bou du dem safara وإن من بايعني في الأمة أدخله الله نعيم الجنة نبت يد شيخ سيدات الكبير نينا شيخ سيدات الكبير نينا ñun ak sunuy taalibe ni ñuy tiite njégim siraat naan bu ñu demee njégim siraat na muy yëngoo ak na ko yàlla gàcce ci safara ñu leen koy nettali ngeen di tiit Cheikh Sidaat neena ñu ak sunuy taalibe nekkun fa yekkun gaawe la ñuy gaawe bu ñu jéggi siraat dañuy naaw neena mururuna ala siraatin la yakun illa li xawlika ka xawlikun yakun koko dugg Sénégal defar ñi fi raw Cheikh Saad Bou bi sëñu Cheikh Béthio Law Gaynde Nguraan Pey
sëriñ Cheikh Ahmadou Diop ca Ngumba Ngewul kooku sëriñ Cheikh Ahmadou Makhtar Diop borom nga gaawaan ku sopp bàyyi sëriñ Moodu maami sëriñ Jiili jóge te xam ca kaw ni magal Cheikh Mouhamadou Diop borom nga ba ngoogu Cheikh Ahmadou Makhtar yaa man njaccaari yaa man njaccaari yaa man njaccaari yaa man njaccaari Sëriñ Jiili samaam Sëriñ Jiili samaam xanaa xamoo ne Seex na Seex Saadu lu néew ngay lim ci ay karaamaam ndax la mu daan defi karaama bëriwul karaama yépp moom Seex na Seex Saadu boo ko déggee xamal ne ab taalibeem la la ilaha illallah kan mooy Seex na Seex Saadu Seex Saadu bi mooy sëriñ Seex Mor Sow Gueye borom bëlëm ku sopp Seex Mor Sow Gueye jógal taxaw ca kaw ñu màggal ko way na waliyo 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 kuy dugg nim zaat mel ni kuy jéggi siraat bu ko naqarlu
tabale yi dama koy kuf an ولم يلد jërëjëf ولم يكن قد يرى شيخ سعد لدينا شيخ سعد لدينا له شريك الذي منه الجلال eko bi ولم يكن لذاته ابتداء شيخ سعد ولا يرى لمسفين داو يحيط بالعين وليس درك بالعين وتصير واسلك هو كريم ولطيف وصمد لا إله إلا الله أسأله سبحانه من فضله صلاة على إمام رسله محمد رسول الله محمد رسول الله سنگ بيت مدينة يوم كسب برم غليري مدينة دفعين بكر سيدنا محمد kuko bëgg dem àjjana kuko sopp dem àjjana bu yemal qiyaame yonent yi bu ñu jógee ñoom ñëpp nga naan nafsi nafsi waaye Seydina Muhammad moom rek ay jëpp naan ummati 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 ana sama xeet wi Muhammadun safiyuna fil masir la ilallah wa alihi wa sahbihi wal adri wa ba'du inni la yushin billahi sirsa bi